C'est les colocs. lii lan la. ah essayé rek lii Dakar la. Dakar la de. Yaay sama doomu yaay te naa. waaye yow booy baalu doo jënd tàngal ak guro nga ñëw balu lu dul Dakar nga may indi xam nga yaa ngi may gën a saboté ah. waa fils wuy ma booy ñëw nag nekkal nante dégg nga. waaw da ngay yor ndànk rek parce que Mbathio bu yegee mbir yi jaaf day xam de. di dugg suñu appartement comme moom la neexee di génn day dakk tey sa reewande bi dina jeex. gis nga yéen ñaan ñii nag yéen a may bugg a neex yéen ñu luwe leen fii ngeen am ni ngeen boy sangwe xaw ma leen dro Karaba la sorcière di yow xaw ma looy mel ni kiriku nii ba ma wuyu ma dama mas Kolle Mbay waa nekk paaka bu mag bi ma ko abaloon bi may daggee sëdd bi waaw kay na ma ko tegal si cag-cag léegi mu ñëw. yow seetlu naa ne ba nga tasee ak sam papa ba tey nanguwoo jëlaat beneen góor lu tax loolu. jël naa sa Dakar avec plaisir. ñoom ñii laay sama ñaan nangu na non ah gis nga mbëggeel day topp nii ba ci biir kër. lii bu doon mbëggeel lu mu doon gisuma ko. xool bul wax kontaan naa yaay saxaar gi rek ci biir àll bi waaw booy laay man lu tax man ay rab rek lañ may tuddee man bu Mbathio tourné na ma sompaat waaw dañ ko doon suñu maam yi dañ ko jàngal nan la ñuy téye jigéen nan la ñuy def ba jigéen bëgg ak yooyu quoi ah docteur jeeg ñi. waaw ay chirurgien jeeg yi moo tax ma xam ne tonton Gonzales moom rafet na baax na. C'est les colocs. C'est une série chez les colocs, mardi sur la Sen TV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.